الحمد لله الذي جعل الصيام جنة من العذاب وفضله على سائر الأعمال فهو يجزي به بغير حساب والحمد لله الذي فضل الشهر رمضان وأنزل فيه الكتاب وخص فيه أمة محمد صلى الله عليه وسلم مزيد التكريم والثواب ومنحهم فيه ما لا يحصى من فيض نوال وقبول أعمال ودعاء مستجاب ووعدهم فيه شمول الرضا وعتق الرقاب نحمده ولا نحصي ثناء عليه حمد من إليه أناب ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة كافلة بحسن المآب ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد أيها الناس فاتقوا الله فإن الجنة يورثها من عباده من كان تقياه وعملوا في شهر طوبى لمن كان فيه عند ربه مرضياه من صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه نقيا ومن تركه فلم يغفر له فعبدا سيئا شقيا فقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وكيتدي ñu ngi tuddu magu yalla tabaaraku wa ta'ala di toroxlu ci kanamam diko sabbal and ak diko sante ñu ngi sante yalla tabaaraku wa ta'ala ci def ji mu def wéru koor ak koor mu di kiraay di gënte nit ak mbugulu yalla def ka yit mu di jëf gu mu tek ci kaw mbolé seen jëf yi te wax ni mom yalla subhanahu wa ta'ala dana fay ci koor fay bu amul app ñu koy sant tabaarak wa ta'ala ci jagle gum jaglel wéru koor wacc ci alquran jaglel ci xéet yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam itteraan yu kenn mënul ñu ci lu mel nako jéggel leen seen bakkar nangul leen seen jëf nangul leen seen ñaan jaglel leen ngeerum and ak gora ci safara ñoo ngi fédéli suñu pass pass ci mom di séddi di gëm di dëggal ni amul benn bour bu yeyo jaamu jaamu ga di jariñ ñak jaamu go di lore kudul yalla tabaarak wa ta'ala bi nga xamni kenn bokaleewul ak mom daram ci nguuram du selli ci ñoo ngi seedi di gem di deggal ni sangu bu teddi bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yalla la di jaam bi mu tan jital ko ci kanam xet yeb ngir mu ommat len ci lu yalla gërem yalla yalla sax ci di julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu selli gi ak sahaba yu teddi ak tabi'ina yiba ila yawmiddin yalla ñu ci yalla bokku boole mbokk yu teddi ñi ngi leen di yeesal denkana yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mudi hadith bo xamni bukhari ak muslim rahimahullah ñoko solo wax ni sang bi neena alayhi salatu wassalam kep ko xamni waxtu wi yeliman di khutba wax nga ci sa mbokk nopil feñal nga ñak teggin ci hadara yalla ne lu birsu boba ni amlo juma waxtu ñibe sa kër da nga fay tisbar mu tek ci ni kep ko xamni waxtu yiri nan di khutba wax nga sa mbokk shit yak ci wax nopil yene bokk atté su boba it ne lu bir ni amlo juma waxtu ñibe sa kër da nga fay tisbar murid denkane yo xamanteni ku ci nek warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermane ak ngeneel yi nga xamni aljuna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi yalla bu ngeen ump yalla bu ngeen ump fa tabarakallah bes bu tedd bi ñew leen sey ziar di leen dewlal ak di ndokkel ci teru ci yor barke bi di ñaan yalla mu teru suru kaw di mucc ak muccile teru suru kaw yokute iman yokute islam gën ñu xirtal ci top sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam am na yalla may ñu katan bu ñu ko woré ak katan bu ñu ko nafila
xiter ñu ci lu baax and jëgul Dakar fa tabarakallah sunu khutbatay mi ngi jëm ci wone magay koor ak ngeneel ci siyana dexe subhanahu wa ta'ala mbokk yu teddi ñoo ngi denk suru bop te di len denku ragal yalla te ñu xamni yalla aljanam gi jagale lu ko yur jam yi ko ragal te ñu and ndo jëf ci wër wo xamanteni ku ci yalla kontant ci yow taxe nga kep ku yendo wor ka wor gu sel su gude nga taxaw nafile ko te gëm yalla lal ko sakku tiyaba lal ko ci yalla subhanahu wa ta'ala da set ci bakkar ne bis ba gëne aduna wante kep ko xamanteni wor lo ngir pank ak sagal yalla du lako balde da doon jambu torox jambu perte aduna ak alakhirah nañu baye xel ci li yalla wax ci alquran yeen ñi gëm yalla gëm yu mu santane gëm wi tay bammel faratal na ci yeen wor weru koor nima ko faratal won xet ye len jitu ngir mu jurul len ragal yalla gogu tabarakallah mo lañu sakku ci beccu weru koor mo lañu sakku yit ci guddigi ci ay nafila dik na ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu sayyidu shuhur neena moy sangu weri wer wi ñu fur jëfii watu farmu ujur watu hatu fi khataaya wal abzar di ci far ñawte fi ak rëcc rëcc yi ak di ci nangu ñaanu jamu yalla yi watu qalu afrat borom subhanahu wa ta'ala yit de nañu faral suñu rëcc rëcc ak suñu ñawte ba noppi nak ma ngay pukere ci biir malaika yi aji wol kat yi ngal la way nañu war yalla lu ñuy pukere ci biir malaika yi ay guddigu yalla sak ci wër wi dana am ñu yalla décrété sen yaram sen yap yaram aram na safara sa'irullah fi la yakhib kep ku won ñen yalla do perte do soy ku don tuddu turu yalla di zikr da don ku yalla jéggal te da am ciir ci yermal yalla subhanahu wa ta'ala fa huwa ash-shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran moy wër bi yalla wacc alquran ju teddi fi awwal laylati minhu تفتح ابواب الجنان وتغلق ابواب النيران الا وانه شهر التلاوه والاذكار وشهر صيام النهار وقيام الاسحار سي غودغو جيكغي وير كور بروم بي سي يرمندم دنا اوبي بونت اجيني تيج بونت سفر يي نينا موي وير و خامتيني ورنا نسي غور غورلو جانغ القران نفر القران لوش بونلون دم جانغال لاكو modi wéru yendo wor dal ak fanani nafila ngeel geenu koor gi yermane la digeentelu koor gi ngeegelu sunu borom la fan yu mujji tabarakallah moy gora ci safara shahrun nafila fi ka farida wal farida bi 70 ben nafila ci wéru koor da fay taxaw taxaway farata ci ben wéru du wéru koor ben farata ci wéru koor da fay taxaw taxaway jurum ñeer fukki farata ci benen wéru du wéru koor ومن فطر فيه صائما كان له في اجره بيقين شهر الصدقه وصله الارحام وشهر الصبر ومواساه المحتاج من الانام كيف كو خامني يالا سترال لا نغا جخ ادي وور لوم ندغو دا ام تيابو جي ماغ اندو نجيغلو بكار مودي ويرو نوسو ген سارخ لوتي واي من ام بريكس نيو نا سير كوكو يالا مو جخكو مودي ويرو جوك مبوك ñela soy ñela jage won ñi seen digënté ra taxul nga jog ngir yalla nga dafa digënté yoy modi wéru yëndu mu muñ xif muñ mar muñ sey ak banexam tabarakallah modi wéru jokk mbokk ci jowa jamm yalla yi yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam kana ajwad an-nas fi ramadan mo gënal tamit ci doomu adamay wante wéru koor suñu san nafa alquran jibril alayhi salam dafa dan gën tabé ndax bëgg ci wéru koor lu mo am joxé ko sallallahu alayhi wasallam bokku ci sunnam ta'khiru as-suhur wa ta'jil al-iftar xëdd nañu ko di yéxé ba mu dess tuuti ñu noddu ñu xëdd ak gaawé dopp waxtu jant bi dé so ci saasa bur sétantal dogal wa hafidhu ala sunnati wa tuddu bi hadiyi kon nañu jëm jaar ci sunnam jaar ci ay tektalam ak yoonam ngir ñu mëna ñu di yu ju bari bari wa iyyakum ibadallah
أن تمحقوا هذه العبادات باقتراف المآثم. فعنه صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس إلا حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري. من لم يتندك لهم بس سجن دين دل كسجن ويركور تريم السنوي يباخ تقل أي تريم أي صبع أي بكار يننتي بنينا صلى الله عليه وسلم كيبكو خمنتين bayul waxu ngorent ak jef jef ngorent la ni so wax yu bon wax yu ñaaw ci wéru koor neene yalla amu soxla ci sey ñak lek ak sey ñak nan yerente bi neena sallallahu alayhi wa sallam man aftara yawman min ramadan min ghayri rukhsatin wala marad lam yaqdihi sawm ad-dahr kulli wa insamuhu limam ahmad at-tirmidhi ñoko so rahimahullah nena yonenti bi nena sallallahu alayhi wa sallam kep ku xey dog ben bes ci wer koor te amulo ngant febarulo tukiwulo dara jotula amulo ben ngant so don fay sa giir dund yalla dula ko bal yalla ñu yalla xir ci bopam depp luñu ak alquran depp luñu ak top sunna yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam and ak jamu ko jamu bu sel lolu moy sunu njukkal ci mom deggul yalla wax ci alquran وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فالنعم المولى والنعم النصير صدق الله العظيم سنبرا منه wax jo xamanteni kep ku julit soko degge war nga gore ni beure taxaw diine yalla ji so borom ne taxaw len diine yalla ji gën jaarafa ci taxaway na len jaral sen alal na len jaral sen temps na len jaral sen bakkan ndax yalla mo len tan ci bir xet yeb jox len gën ji tedd diine te teggu len ci diine ji dar lu tiss mbalu tiss lu len atalul mo len tuddi julit yi jox len diine ji mu joxon ibrahim alayhi salam julit moy ñal moy ñi nangul yalla delo ko ruh bi delo ko xol bi delo ko ciiri ni ko yaay borom ne su boba ngir ga sallallahu alayhi wasallam bis pinch mo mu ñu sédé ni yalla ñi dey nangul nang la nga len waxon ñun tam ñu sédé ko ni ko jotali nga sa kaddu gën jaar fi jotali su ko defé lan mo ñu war fa aqimus salat neen taxawul julli and ak lab ga and ak toroxlu ga and ak selal ga wa atu zakat ku yalla jox wërseuk nga war ci gene azaka nañ ko genné te yalla tax wa tasimu billah nañ leen am way ci gum yalla gi bu deugar yalla modi gën ji borom di gën ji ndimbal ci jamam yalla ñu yalla xir ci bopam depp luñu ak alquran ak top sunna yaronte bi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد فتذكروا في اجتماعكم هذا يوم تجتمع الخلائق بين يدي الخالق يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بك يتدي ñu ngi delluwaat tuddu magu yàlla tabaraka wa taala toroxlu ci kanamam sàbbaal ko sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gudul dog du dog ëmbaale njabootam gu sell gi ak saxaaba yu tedd yi ak taabiin yi ba ila yowmi diin yal nañu ci yàlla bokk bole ñu dénk suru bopp
di len denku tewlu ci jotaay bi bis bobu lay nga xamantene yalla wax nako ci alquran ni xeb ye jitu won ak ñi mujj nit dañu tew ci karamam di tit ak rafle di yakkar yermane yalla neena bis bo xamantene alal du fa jariñ nit dara njabo du fa jariñ nit dara du ñu ko tew ci karamam ak xol bu rafet fess delag ragal yalla neena bis bo xamantene lu way musson def ci kaw suuf dañu lako tajal ci sa karam ci lu bax ak safal bis bo wuri nga xamanteni benn nit du meunal moromum dara lepp ci sañ sañ ak dogal borom be ko am subhanahu wa ta'ala bis bo wuri nga xamanteni dañu genn bameli rafle ñu ñu yoru suñu jëf ku defoon lu bax lu ndaw ndaw dañu lako fay ku defoon safal lu ndaw ndaw dañu lako fay yalla ñu yalla may suubalu bu gëreem liñu kay mayte muccel ñu ci rabb bobu modi def ñu sant ñu jubo te di jubal def ñu sant ñu di rafetal ak jokk mbokk ne téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew képp ku samonté ak santane yalla yi insha allah taala mu juro la taxé aduna ak al-akhirah ñoo ngi toroxlu and ak di ñaan yalla ñu yalla xol bu tu yermane fi diini wa dunya wal akhirah yalla ñu yalla jëgeer suñu mbolé seen bakkar yu jëk ak yu mujj yu feñ ak yu laq yu ñu tay ak yu ñu tay jëgeel ko bëpp julit lu bakkar ba reey reey ak lu bakkar ba ñaaw ñaaw yalla ñu ko yalla ba balke bëpp julit fi diini wa dunya wal akhirah yalla yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi way dawe ci bir suuf yalla yalla ëmb leen ci yermaneem ëmb leen ci ñeggeeramte yalla ko yalla yaatal ba ëllëg ñun ñepp ku ñew xat teer mo le gog ak ñeggal gog sunu serigne moulana al hajj major sisi radiyallahu anhu ay serigne yalla ko yalla fayal jaza al muhsinin njabot gi def wut ci dom ak talibi gor ak jigen yalla saxal sen djubo sen depo sen jappante bu rafet dañu teye ndono jimu len bayyi teye bu jur ngeerumul yalla ak yonentibi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله